salaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi tudd Bassirou Thiam vice président point de vente Léopold Sédar Senghor juste rek doon indi benn éclaircissement bu ndaw ci diggante bi nga xamante ni moom la arrêté bi génn ak négociation yi nga xamante ni moom lañ doon def ci diggante point de vente bi ak niveau de l'élevage yàlla dafa dogal dox nañ fa ay jéego doxaat nañ fa ay jéego dox nañ fa ay jéego def nañ fa ay séance yu dul jeex wax dëgg fa neex yàlla ñu gëmloo ni point de vente bi incha allahu rabbi dinañ ko bàyyiwaat seen loxo ngeen wàccee fi seen xar jaay seen xar ba tabaski bi weesu ñu doog a xool les devants qu'ils vont prendre. à ma grande surprise le 30 bii ñu weesu le 30 avril bi la arrêté bi ci doog a génn ji ñu xamal ni point de vente bi léegi arrêté nañ ko mais dama jàpp ne ay kilifa nag bu ñuy waxtaan ba jël décision yaakaar naa war nañ jiital concertation ba pare mais duñ nig ba nekk ci càppaandaw la fekk ñëpp pare ñu kat lii ndox du am ndax boo xoolee diggante bi biñ koy génnee ak tabaski bi 1 mois la 1 mois yaakaar naa site bu ñu la mën a jox mënoo ko préparer mënoo ci def la nga xamante ne moo ci war pour accueillir li nga xamante ne mooy jóge ci biti ji ñëw li lay war a suul yi point de vente bii Léopold Sédar Senghor actuellement amul dara luy empêcher éleveurs yi pour ñu mën fi wàccee seeni xar JO yi nga xam ne moom la ñuy wax c'est pour l'année 2026 loolu yegg seegul tabaski bi ñuy wax nag weer bii ñu jublu la le 6 ou le 7 juin bii ñu jublu incha allahu rabbi moom la ñuy prévoir pour tabaski bi te stade Léopold Sédar Senghor ni ko samay naataangoo waxee mooy point de vente boo xamante ni Dakar wërngal këpp li fi xajul feneen département de Dakar 4 arrondissement ñoo fi nekk arrondissement yi nga xamante ne ñoo fi nekk Dakar Plateau lu mu xat-xat am na 6 points de vente yoo xamante ne octroyé nañ leen jox lañ ko Almadi bee lu mu xat-xat am na 5 fii nga xamante ni moom moo nekk Almadi xaw ma nangam ak nangam foofu tamit am na 4 mais arrondissement de Parcelles gën a peuplé ëpp mbooloo ñu génnee benn point de vente CICES mu nekk benn ruq boo xamante ni c'est inaccessible ñun ñu fi dëkk de point de vente amul dara amul ñun xam nañu foofu y a des heures yoo xamante ni kenn mënu fa dox sa soxla wax duma la nga yab say xar jugee Mali wala nga jugee Foundiougne kenn xamul fooy jugee ñëw xar yi nekk ci coono goo xamante ni kenn xamul nu mu toll nga nekk ci embouteillage bii ba 19h 20h loolu loraange la ci éleveurs yi ñu bàyyiwaat xel bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoo jugee ci àll bi di ñëw ay éleveurs yoo xamante ne kenn xamul nuñ toll joxe nañ un nombre de 332 grands éleveurs yoo xamante ni kenn ku ci nekk ñi nga wàccee ñaar ñett 5 ba kenn xamul nombre de camions kon nag ñu bàyyiwaat xel bu baax a baax décision yi nga xamante ni moom lañ jël te xam ni point de vente bii nga xamante ni mooy Léopold Sédar Senghor yaakaar bu yaatu da cee nekk de gone yi nekk ci alentour bi yëpp investir nañ def nañ seen xaalis yi élevage bi te yaakaaruñ ko fenn furul fii boo xoolee suñu mbokku maliens yi ñoom ñi ci biti ñoom it xamuñu fenn ñoom nee nañ fii kese lañ xam yaa ces représentants yu nekk fii pël yi nga xamante ni ñoo jógee ci àll bi Daara Jolof ak Linguère fu nekk ñoom ñëpp yaa des représentants yoo xamante ni ñu ngi fii ñoom ñëpp ñi ngi sàkku daal li nga xamante ni mooy satisfaire képp koo xamante ni yaakaaree nga ci point de vente bi bu doon suñuy mbiru bopp kese ñun waa Grand Médine wala ñun ñu fi nekk yaakaar naa coow li du yegg si fii ndax jaamalaay ba la ñuy jox buñ fa demee ñun kese duñ fa xaj waaye mën nañ fa xajloo waaye li bootu suñ ginnaaw wóoluñu yaakaar ñu doyloo ñu ñooñu lañ mënul dem fenn bàyyi leen ginnaaw fu ñuy dem dañ leen ñu prévoir espace boo xamante ni dinañ fa mën a ñëw bootu si ñun biñ jógee fii dañ leen proposer suufu viaduc bii nga xamante ni mooy 26 jàpp jàmmalaay bi fële ci biir mais nag ñu kat le directeur de l'AGEROUTE moo ci teg tànkam mais nag y a un besoin boo xamante ni c'est pour toute une population duñ sacrifier une population à la place de bien xaw ma privé la c'est pas étatique xaw ma lu mu doon wax dëgg fa neex yàlla ñi ngi sàkkuwaat bu baax a baax ci autorités yi ñu delluwaat ginnaaw ci décision bii nga xamante ni moom lañ jël bu mënee nekk xayrun bu mënul nekk nag éleveurs yi yéen a ngoog waaw ñu ngi jégaluwaat bu baax. département Dakar yaakaar naa du bëri xar ndax xar yi jóge ci àll ba camion yi fii la ñu mën a wàccee muy Mali muy Burkina muy Mauritanie ñëpp seeni xar fii lañ koy wàccee di ndax fii mooy point de vente boo xamante ne neex na pour dugg neex na pour génn camion yi fii la ñuy duggee wàccee génn dem duñu am benn problème su fekkee ne nag dañoo rey fii ne duñ fi jaayee tamit loolu beneen affaire lay indi ci population Sénégal ndax nit ñi
fi mu nekk ñëpp xam ne dëkk bi dafa metti ñiy jóge ci biti ñoom ñoo ñuy indil xar yu mën a yomb ba ku nekk mën a tabaski ndax doo mënoo yar sa xar aliment bi dafa seer ngooñ mi dafa seer nga ñëw teg ko fii ne danga koy jaayee 70 000 80 mënul nekk ñi ñuy dimbale fii chaque jour pour Sénégal yëpp tabaski mooy ñiy indi xar yi muy pël yi jóge ci àll bi bu ñu dindee fii nag fu ñuy bañuñu fi ñëw wax ndax ku nekk sa état rek nga am te li muy def ci ngay topp lu mu wax ci ngay dem werante wu ñoom dañ leen di ñaan ngir yàlla ndax fii li fi nit di daan dooleem muy Grand Médine muy Grand Yoff muy Parcelles jigéen ñi fii la ñuy ñëw di jaay ndox di jaay añ di ci am lu ñuy def seen poos su ko defee tabaski bu ñëpp tabaski ci jàmm affaire bi ñëpp kenn du ñëwee sa morom wante bu fii doxulee jigéen ñooñu nañ leen bàyyee xel ñun ñii ne fii ci daral bi toujours dañuy bàyyi jigéen ñi xel ndax xam nga lan la jigéen amul doole li muy daan dooleem loolu la am ñëpp a xam ne kër yi fi mu toll jigéen ak góor ñëpp ñooy dimbalante loolu nag bu amee ci réew bu ngeen di def benn affaire da ngeen di xool bu leen xool ñi organiser da ngeen di xool population bi te bu fii amul maliens yi amuñu fu ñu wàcc mauritaniens yi amuñu fu ñu wàcc ñëpp fii la ñuy yaakaar depuis presque mois ba passé ba léegi chaque jour ñun ñii ñëpp ku ci nekk da ngay wuyu téléphone fan dégg naa stade amul ñun noonu la ñuy def suñu xar yi ñu ngi ñaan état moom moo coiffé ñëpp moo jur ñëpp moo ñu war a yiir mu yiir ñu ci loolu mu dimbale ñu bàyyi ñu ren ñu jaay fi bu demee ne ñu ni neen la ñu toog waxante balaa muy ñëw ñu préparé feneen site loolu daal laa amoon li ma ciy wax di jéggulu waaw man maa ngi tudd Yaama Sonko waaw. Du comité d'organisation de la foiraille du stade Léopold Sédar Senghor. Voilà, nous tenons vraiment à alerter le gouvernement sur des mesures qui sont prises concernant l'annulation du point de vente du stade Léopold Sédar Senghor. Nous, en tant qu'éleveurs, nous disons qu'on nous a octroyé des sites, mais les sites qu'on nous a donnés ne peuvent pas contenir tous les éleveurs qui sont là et qui nous viennent de l'extérieur. Ce que nous suggérons à l'État, c'est qu'il nous laisse cette année-ci, puisque l'espace n'est pas encore occupé. Il n'y a pas de construction, il n'y a rien pour l'instant. D'ici là, Tabaski, ça ne reste qu'un mois. Un mois, je pense qu'on ne peut pas construire quoi que ce soit ici sur le site. Donc ils peuvent nous laisser ici jusqu'à l'année prochaine ou bien nous préparer un site beaucoup plus adéquat que les sites donnés, c'est-à-dire à savoir la CICES ou bien le Djamalai qui ne sont pas accessibles. La CICES n'est pas accessible aux éleveurs parce qu'il y a une embouteillage considérable ici sur la VDN et au niveau de Djamalai aussi c'est pas trop accessible parce qu'il y a des dunes de sable. C'est pas facile d'amener un camion là-bas. Donc nous suggérons à l'État qu'il nous laisse cette année-ci sur le parking pour qu'on fasse notre opération correctement. Les gens sont là, ils ont investi beaucoup d'argent pour attendre la Tabaski pour vendre leurs moutons. Donc on ne peut pas garantir à tous les éleveurs qui doivent venir qu'il y a suffisamment d'espace pour contenir tout le monde. Parce que nous qui sommes ici, quand on va à Djamalai, on ne peut pas, Djamalai ne peut pas nous contenir. Djamalai est trop étroite pour nous, sans compter les éleveurs qui doivent venir avec leurs camions et autres. Donc je pense qu'en grosso modo, c'est ça qu'on a à dire à l'État, de surseoir à leurs décisions et de regarder l'intérêt des populations. Surtout ça, l'intérêt des populations. Pas l'intérêt des éleveurs, mais l'intérêt des populations. Merci beaucoup. Je m'appelle Moussa Faye. men kala joni affaire foye de vente Grand Médine léegi ñu ngi wax fii ci affaire foye de vente Grand Médine stable de léegi ñun éleveurs yi man maa ngi dëkk département Mbacké arrondissement
maa ngi wax ci éleveurs yi jóge foofu lii nekk foofu tey ci ay camion ak i car ñoom kese bu ñu jokkoon fee buñ ko wàkkee day fees ñoom sax duñ fa kenn at yu bare lu mot ñaar fukki at bi ñu commencé fii ba léegi ñoom dañuy indi seen kar yi ba xam ne léegi duñu këj fii léegi nag nañu def yërmande gannaaw léegi fii defaguñ fi dara ñu jàppale ñu 15 jours fekk tabaski bu 15 jours bu ñu jullee tabaski mu jeex léegi ngeen ñu jël seen terrain léegi bu déwee nee nag fekk kenn ku nekk xam nañ bi ñuy balaa ñu jóge fii xam nañ fii moom ren duñ fi jaay waaye gannaaw ñoom daaw bi ñu fi jógee léegi waxuñu leen dara ba léegi kenn ku nekk def na programme pour yaakaar jaay fii buñ ko kañee dina am ñoo xam ni dinañ reculer du ñu ñëw te bu ñu ñëwul léegi mun naa am léegi na affaire bi du doy te léegi nag tabaski li ci baax léegi mu doy kenn ku nekk am loo yóbbu si sa kër ndax nit ñi am na ci niir si doole yoo xam ni léegi ci àll bi moo kar yi jóge àll bi moo leen aras ndax dinañ am kar yu sew yoo xam ne dinañ mën a jënd fukk ak juróom ba ñaar fukki junni ba ñaar fukki ñaar fii kar 350 ñoom mënuñ ko jënd nañu jàppal te yàlla tax ñu bàyyi ñuy jaay fii léegi ba déwén bu déwénee ñu xam ne léegi fii moom léegi arrêté nañ ko léegi ñu def noonu ñu jàppaleen te yàlla tax waaw fukki fan ak juróom benn weer yàqul fi dara bi yàlla dogal na defaguñ fi dara nañ jàppal rek te yàlla tax ñi nga xam ne léegi ñoom ñoo nekk ci kaw nañ ci jàpp léegi ñu dimbali ñu jaay fi ba déwén bu déwénee léegi jeex na ñu seet feneen wasalaam. Medine fii nii ay côté Ségula nekk boobu day am camion ëpp na 20 camion ñu ko wàcc fii mais ko am na 5 jours de woo Adama ana place jàppal ma place man ko fii place yi amul léegi de fii Grand Médine waa kii yëpp waa Dakar yëpp président yi da nga woo Sadou métier bi du jaay xar fekkee jaayul xar yi Malien yëpp xam na xar fii pour jaay amul bari xamul fii amul pute beneen fii laa ko xam fekkee ko ñëw fii du amul jàpp ma place yi am na ko woo ma jàppal ma place man nga amul place isaani degré pied bi isaani bokkul degré pied yëpp de woo isaani du jaay xar fekkee du jaay xar Malien bari da nga woo xaw ma fan laa ko jaay xar ma ne yow ren kon kii problème bii wallahi man xaw ma xar jaay mais fekkee am na place yi géej na mun naa woo la fii la man dama ko woo Ousmane Ndiaye ak Bassour ko woo ma man Adama jàppal ma place ma woo Bassour Ousmane Ndiaye jàppal place mais léegi sànni place yi amul de loolu laa ko woo Malien ko woo ma man ko amul place loolu laa ko woo am na yeneen xam nga dina ko ñëw du ñëw dina voilà ko woo man Adama xari ma jàppal ma place man ko amul place yu sànni dëgg place loolu laa ko woo Malien yëpp xari ma dina ñëw de ma xaw ma place yi amul ko ñëw jële Mali ba ñëw fii amul place yi jaay xam nga loolu daa métti loolu nga jàppale rek pour ñëw jaay rek gouvernement bi nga dimbale rek pour nga jaay ren benn kii Ousmane Sonko nga woo ko Ousmane Sonko na jàppale bii rek pour jaay xar bi ren fu koy jaay na Malien yëpp du nga xool lu nga defe wala prochaine fois rek incha allah ba fii dafa métti